naka noonu tamit la 5 bi nga xam ne ci lañu nekk nga xam ne ci lañ woowoon ku baax ki mu daje ji woon aj noonu yàlla ya te ba mi dem demul woon lu dul siggil islaam waaye ameewu fa lu dul ndamul islaam moo taxit ba mu ñëwee ya islaam bëgg la ne nañ ko ciy santale yàlla nañu santale ko yàlla ci jàng alquran kenn mënu ko génn ci diine nañu santale ko yàlla ci joxe aw ñam nañ ko santale yàlla ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aji ci yi nga xam ne bëgg suñu borom yépp la loola kon kenn mënu koo génn ci islaam ñu dox ay diggante yoo xam ne islaam rek lay jox ay ndam yooyee ba mu ñibbisiwaatee fii ci réew mi tamit ba jëmmi tay jii bis bu set ndamoo islaam ay ñoñam di ko gën di yaatal di ko gën di taxawal bokk na ca ren jii nii nga xam ne màggal 2025 ci la ñu jël ndamoo islaam loolu mu amoon fa Ndar 1895 la mu amoon fa Ndar ñu mujj woote ko ab loi bu firndeel ne waa réew mépp ko bokk amatul jullit ak chrétien ak tijaan ak murid ñépp moom bis boobu noonu ndax bis boobu kat humanité maam ak nité moo ci amoon problème sëñ bi fexe ba ak nité mën a dellu si mooy ci jëmmi gàmm gi nga xam ne moo jiite mbir yépp nga xam ne ci la ko baax ci ñëwee woon jamono léegi des ci la ngeen ji mindeef ñëwee woon jamono léegi des koy far def muy fête nationale ci Gàmbi te ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite woon wax joojee la ñu jàppoon mooy Gàmbi des leen di jàppale ci wax ne gàmm ñaaw la biddaa la fi war a jugee la ndax du diine far waa Gàmbi jël loolee kon ñeen cey sant ña dox loola ba loola am ci xam ne dëgëral nañ point diine bu am solo ci Afrique waaye rawatina ci di dellu nit ku ñuul waaye mbokk yi problème yi yëpp nag li tax mu gën a mat a moytu nag ci suñ biir ñun jullit yi mooy dañuy delluwaat ci alquran jamonoy ngeen ji mi néef alayhi salaatu wasalaam suñ boroom neewoon ne ko nañu toji jumaa sàngam ndax bari na jumaa yoo xam ne mboolem problème yu fi am ci adduna bi mu ñoo ko fi indi ndax benn duñ ko def ngir yàlla ñaar alal je ko defal du ngir yàlla ñetteel ba ña fay dem du ngir yàlla te ñeenteel ba nu ñu féewalee ñeneen ñay dem fa yàlla féete rekk lay doon loolu moo sababoon suñ borom bi subhaanahu wa taala jël engagement ci wàcceel ko aaya yu tënku yoo xamante ne bii dafa wax ne nañu toji jumaa sàngam ndax nangam léegi nag bi nga xamee ne masaahid yi ñu fi woon dañoo tënkoon ci jumaa yan poñ moo war a am ba jumaa sañ a taxaw poñ yooyu nga xam ne moom la jumaa daan tënk pour ñu mën koo taxawal nag kon mbokk yi alxuraan ak xadis lu mat a teey la loo xam ne dañuy sànk ci ay gone te buñ ne gone mooy koo xam ne am njàngam solul ci diine ak déggam solul ci diine muy jëfandikoo ci diine na mu yaakaar ne noonu la demee te demeewut noonu ñooña la ñu lañu sant ñoom ñu topp mashab yi nga xam ne ñu masaahib yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ngir ñoom ñoo gën a am moyen ragal yàlla ak xam-xam boo xam ne sañ na ñoo wax ci alquran sañ a wax ci xadis te duñu ci dugal seen bakkan waaye mbokk yi ñun li ëpp ci ñun suñuy wax ci xadis wala alquran nañ ko bëgg a bëggee rek lañ koy waxee nañ bañ a meree lañ cee mooy tandiku kon war nañoo seetaat bu baax a baax nii daawa jëmee ci alquran ak xadis naka noonu tamit